tey Thier amul bi kalimaati laay taamaati monsieur Maka ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci bàyyi laay ni ñu internet ETDR Jambar News seen lamb Kewel Info seen doole bu baax PDG bi Kandji di nuyu sama mbokk militaire yi général Samba colonel Adama Samb colonel Abdou Samba di nuyu colonel Adama Samb di nuyu colonel Sankum Fati nuyu sama xeet colonel yëpp mais di nuyu la classe 63 di nuyu tamit sama mbokk manager yëpp di nuyu les composants de la lutte di del ci CNG de lutte ak ministère di wax Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. En tant que président des ménageurs qui sonn ci lamb ñu taxaw lamb jàppale xale yi pour lamb gën a avancé moment bi tolluwaayu lamb toll naka la ko jàpp. waaw lamb fi mu toll moom ñun ñi nga xam ne yàgg nañ ci xam ne lamb dox na bu baax a baax ndax Thier jëkk ba lamb dañ ko daan tëkk foo xam ne sàkket lañ koy def ak duñu bant ñu dem ba mujj gi ñu dugg ci sàkk tey jii lamb dañ daan toog ñu wax ay 300 personnes ko daan seetaan ñu ne ay 20 000 la ñuy wax kon lamb aussi da daan def 3 mois amee benn lamb da ngay toogaat 3 mois beneen lamb doogu ñëw nga toogaat yeneen 3 mois kon année bi yëpp daanaka ay 4 combats boobu daan am wala 3 combats par an tey samedi dimanche bi jeex na fête bi jeex na mercredi jeex na jeudi yi dañ koy yóbbu tout récemment gis na 4 avril vendredi te am na bi benn semaine boo xam ne foog naa ne benn jour rek moo ci amul mais semaine bi yëpp moo daaw yaakaar na wala daaw yëpp boobu ñoom Fallou Ndiaye ak ñëpp bokk nañu programme yooyu weekend bi sa pas weekend bi sax mooy semaine bi yëpp dañ ko dëgg kon lamb moom wax dëgg yàlla ñu ngi dox cachet yi tey da ngay toog ñu lay wax ñoom Tafa Gueye dañ daan fayal tey nga xool ñoom li si njaago li ñuy fayal waaw ñoom Pokola lamb dox na bu baax en tout cas dañuy ñaan yàlla rek alors ñu déggoo ak suñuy kilifa parce que lamb nag jàpp naa ni secteur la boo xam ne ñu discipliné lañ duñ leen def lenn ba nga dégg leen ci mbedd mi wala ñuy sànni xeer wala ñuy lakk pënd ñoom dañuy ñëw en interne ànd ak seen kilifa yi nga xam ne ñoom la leen yàlla booleel muy CNG ak composante yi waxtaan seen biir ba déggoo kon nag état war nañu ñu bàyyi xel parce que boo amee ay nit yoo xam ne c'est des milliers et des milliers de personnes ñu liggéey diggante 94 ak léegi lu bëree bëri xoolal rek dama lay def en tant que journaliste nga def ay jàngat nga dem ci écurie yi xool ñi nga xam ne écurie yi ñoo leen liggéey tey bañ dem à l'extérieur ay milliers et des milliers de personnes ñooñu weer wu jot seen contribution dund bi ñuy indi fii soo ko xayma woon mu yegg milliard te ñooñu produit lamb la opérateur économique yi tamit ñi nga xam ne dañoo nekk ci lamb ba am seen société mu mel ni ñoom Aziz Ndiaye ñoom Kandji production ñoom Fallou Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen waxuma la nag mbër yi nga xam ne dañ nekk en activité kenn ku si nekk di yóbbaale loo fukki nit rek joom wala ñaar fukki nit yoo xam ne dañoo topp seen ginnaaw nga yor seen lépp kon secteur la boo xam ne bu productif la état daf ñu war a bàyyi xel lamb daal mi ngi dox mais moment bi fan yi gis nañ décision bi nga xamante ne bii am na tamit lu ma ci fàtte wax c'est un milieu d'insertion et de réinsertion pour jox la exemple rek lamb seen yaatu ak seen bëgg defar am na fi ay xale yoo xam ne jàpp woon nañu kenn bëggatu leen woon seen carte école de benn defar ba ñu nekk ay citoyen bërki Demba Ndiaye bi Pathé Baldé jógee fële ni ko lamb teeroo ak ni ñu ko defal yëkkatiwaat ko delloo ko ci société bi ba ñëpp naw ko jox ko ay cër loolu aussi ci liggéey lamb la te état dafa waroon am des éducateurs dans les prisons yoo xam ne dañuy dem di fekk nit ñi ci kaso yi di xool seen i jafe-jafe bu ñu paree ñu réinsérer la ba tey lamb ngi ci liggéey boobu di ko liggéey kon il faut ñu xam ne lamb bi ngi dox règlement bi génn fa ñuy passé lamb heure bi muy commencé heure bi muy jeex ba jàng ba jàng waaw ba tey rek ci respecté suñuy kilifa état bu fekkee ni par exemple da ngaa yor say nit nga am yaakaar ni ñii dama leen war a encadrer organiser leen gis naa ne nii li ñuy doxal kat su war naa ci jël ay mesures pour que mu gën a baax ñun ñeen ci àndal waaye nag am nañu droit su ngeen ñu waxee ba ñu nangu ngeen xool dommage bi ñuy créé Thier ku mel ni Amadia dañ ni
suba ci la war a tëgg làmbam muy takk ay banderole ak léppam ñu ñëw ni ko yow xanaa xamoo ni que ministère arrêté na làmb yi fekk na moom joxe woon fay na stade fay na sécurité droit d'organisation joxe na ay avance am joxe na sax togg yi nga xam ne moom la ñu war a togg mbër yi tamit kenn ku si ne la même chose la loolu nga def sa regroupement nangu nañu ñu jël suñu lépp lem ko toog mu am ñeenti journée yoo xam ne ñooñu ñëpp noonu la seen yëf seen situation dem Bamba Milano voilà ak Gaston Production léegi loolu yëpp ñu nangu kenn génnul kenn waxul kenn yóoxuwul ñu am yaakaar ne ñun kat suñu kilifa yooyu saa yu ñu woowee ci lenn dañ ci ànd ak ñoom c'est pas la première fois ndax njëkkoon na am ñu xalaat ne xëy na kon ñoom war nañu xalaat circonstances yi nga xam ni wala dommage yi nga xam ni jëf bi créé na ko ndax xale bu mel noonu dépensé lu mat 5 millions pour promouvoir ay moroomam te waroon a dagg billet dem à l'extérieur wala mu dem jënd benn conteneur am di liggéey mu ne man lii ma yor kat naa ko boole 20 personnes ak ñeneen ñi ciy jëriñu stade beeg jaaykat yeeg lépp soo demee ba ne ko toogal bu toog war nga nag après boo reprendre nga ut sax ndàmpaay ne ko comme yow da ngaa toog pour liggéeyal sa Sénégal nangoo dem feneen man état am naa benn budget social xaaral ma tibb ci tuuti jox la nga am loo def mais noonu lañ ko muñ toogaat fi d'accord ak ñoom ci principe di ñaan aussi ci heure yi ngay wax ñu waxtaan ci ko déggoo ndax ñooy suñu kii déggoo bi nag jafewul ñoom dañu bëgg lamb di teel a pare avant que décision bi di ñëw fekkoon na ñu fexe woon ba lamb 20 heures mu jeex parce que Balla Gaye Tapha Tine kenn ku nekk bés boobu da nga doon wax ne lii du réussir mais yàlla dogal na mu réussir ñoom li ñu wax ànd nañ ci ak ñoom lamb yi ngay mujj seetaan yëpp avant heure bi ñuy wax day fekk lamb ci jeex ñun ñu doon demandé pour que même bu ñu démarré 16 heures au moins ñu bàyyi ba 19 heures yaa nga dégg ñu si nekk nag forcé wuñu nag bousculé wuñu ay propos la rek te état li mu soxla mooy waxtaan ak nit ñi acteurs yi su ngeen waxtaanee ak ñoom ba déggoo bu boobaa dinañu am compromis dinañu déggoo ci fànn koo xam ne ñun ñëpp ñoo koy def pour la réussite de la lutte loolu ñaan la rek ak waxtaan ndax ñoom organiser la ñu bëgg ak encadré am na solo loolu bu jeexee gis nañ ba ci Demba Ndiaye ñu def ci benn face to face mu dox ci diggante Boy Niang ak ki nga xam mooy Reug Reug ku ne xam ne Ndiaye ménager Boy Niang gis nga face to face bi ñu commencé début à la fin mais dañuy dégg ni Reug Reug Boy Niang contrat bi nekk jaarul sañ loolu yow en tant que ménager loolu ci yow. waaw xam nga loolu ñu koy wax ñoom dañoo xam rek fan yële passé maa ngi woon ñu koy waxtaan lu mel noonu. ma ci waxtaan ak Babacar mooy président commission centrale des arbitres ñoom ñu jàpp ni contrat bu 1er janvier mooy continuer toujours alors que contrat boobu du conforme ak date bële date le 29 juin léegi il faut manager yi ñëwaat promoteur bi ñëw ñu changer date bi changer contrat bi daal di ñu signer promoteur bi signer mais bu ma leen ko waxee dañ non contrat boobu mooy continuer ma ne jarul discuter ki may discuter la mosul ki signé contrat man mi di signé contrat te mu dal ma ci prise de maire dal ma ci ñeneen ak ñeneen kon man xam naa la nañ war def jour boobu aussi ñëw nañu fii contrat yi woon naa la ko léegi fii la ñu ñëw régulariser contrat bi changer date yi promoteur bi signé ñaari manager yi signé ñu taxaw fii wane contrat c'est-à-dire boo nekkee bu la yàlla mayee nga nekk dans ci média bul tayal ñu toog rek sa place bëgg lépp nga ne maa ko xam léeg-léeg bu la jaaxale jëlal sa oto nga ñëw seeti manager yi seeti promoteur bi am information yu solide nga xam ni loolu la ñuy wax ci information juste et vrai mais tey jii ñu defe ko fii yow ma won la ko léegi nii para wan la bosom yaa ngi dégg yow nga taxaw fële ni contrat biir néeg la nañ dem verrouiller ji gaaw seen contrat bi ñu ko verrouiller yàgg na parti yi dañoo toog waxtaan xanaa moom du sur internet bi. te li ma jaaxal sax avant naa mënoo ko am te jaaroo ci CNG. waaw am na avenant am na contrat négociation bi muy wax moom da koo raw lu sori
ndax rëg-rëg ak waa këram yëpp ñoo toog ak makan ñu waxtaan ba déggoo te boobu temps ñoom ñu ngi doon wax yeneen làmb ji du am nangam sàngam làmb ji nag yàlla rek moo mën a tax mu bañ a am ndax li ci war yëpp def nañ muy promoteur bi manager yi mbër yi seen bopp dégg nga seen face à face bi ñu wax kenn ku si ne boo sañoon ñu def ko tey kon ñooñu pare nañu administrativement pare nañu léegi xam nga ñoom lu ñu leen di wax nañ ñu ñaanal yàlla yàlla dimbale ñu vidé suñu contrat yii pour amaat yeneen contrat ñoom it yàlla jàppale leen ci seen liggéey boobu mu barke te ñu bàyyi toog fi ñuy toog sans ñu am benn information ñuy ñëw naan kenn régularisé wul CNG ay nangam te yow fa nga toog rek fa nga toog di def say laaj loolu du yoon journaliste war dem di déplacer di wuti ay information yu juste et vrai waaw boo ñëwee ci manager bi mu wax la jàppal nga mën a wax ne man kat manager bi moo ma ne nangam wala mbër mi ci boppam moo ma ne nangam wala promoteur bi moo ma ne nangam mais toog di def say laaj sur le plan national et international ñëpp di la déglu ngay wax ne man expert la mais expert buy toog benn place du expert xam nga mooy ñan mooy yéen mooy ñoom Modou Diouf ñoom Modou Anta ñooñu ñooy dem di wuti ay documents yu fiable man de bu ma doon xool ci ñooñu di wuti laay dem contrairement ak ñi nga xam ne dañuy toog rek di wax seen waaw mu ngi noonu mais à part loolu tey Boy Niang rek noo gisee ñaari mbër yi gis nañu rek mu ne Boy Niang lépp ñu doy ko daanaka waaw xam nga ba ñuy tëj seen face to face waxtaan bi ñuy waxtaan moo ëpp solo ci li ñuy wax yëpp ñun dañ fay nekk rek tey pour jaay suñu combat waxtaane ko mais kenn ku ne jël nga décision boo xam ne bés bi di nga livrer combat bu extraordinaire ñu de même ñu nekk à l'étranger ñu nekk ay Europe ñoom dañoo wax ne face à face bu mel ni mosuñu ko gis amul réewal amul désordre kenn ku si nekk respecté nga sa morom ba xam lan ngay wax ak moom kenn ku si nekk xam nga aussi kenn ku ne décision bu mu jël Reug Reug dañ ko laaj mu ne man réeguma sax mais kii ma gis nii mënumaa daal kii ni man aussi lii ma yor ci laa tojee réew mi waaw mais dafa ne ko tamit lii ma yor nii ci laa tojee réew mi kon ñooñu décision bi ñu jël dañu ñaan yàlla yóbbu ñu le 29 juin kenn bañ a manqué kenn bañ a feebar ñu livré ñu combat bu neex comme li may wax rek manager yi ak sax ñenn ci amateur yi du ay deret yu bari la ñu soxla wala yu mel noonu ñoom ay technique de lutte yu wóor ñu bëre boo xam ne weccante ay bëre ay clé loolu lañ ko soxla te yaakaar naa ne gis ko ku bëggoon a mandi laa ma di nga ci mandi mais est-ce que Boy Niang mën na ñeme na weccante clé Reug Reug mais Boy Niang man dama lay xamal benn affaire Boy Niang avant ñu koy tudd fekk na mbappat yi fi nekkoon yëpp parce que looloo fi xawoon jamono mbappat yi fi nekkoon yëpp yi fi ëpp solo moo ko jël mbappat bi Ndeye Ndiaye tey mujj a tëgg ñu teg ci 500 000 ak 10 francs ñi nga xam ne ils étaient ñoom Babacar ñooñu ñëpp ñoom Farba nga xam ne ñooñu noonu nekkoon ci jamono boobu les meilleurs ci mbappat ñooñu ñëpp da leen a daan jël am na ñoo xam sax duñu tudd jën parce que ñu ngi fi actuellement di kon moom aussi dafa am lu mu def ci mbappat ñun daal li ñuy wax mooy ñaan yàlla yóbbu ñu kenn bañ a feebar kenn bañ a manqué ñoom it ñu indi état de forme bu baax bëre yàlla may ndam Boy Niang waaw jàpp nga gën a yomb non du yomb Boy Niang moo la gën a xam ne mënut a yomb et puis làmb Boy Niang ci li ko dese ci carrière du yomb amatu bu la neexee jéexal fu la neex mais loo ci gis leen lu yomb mais gars yi ñu ne est-ce que nekkul risque ak danger Boy Niang jógee ci defar diggante ak Modou Lo Reug Reug jógee ci victoire ak ci champion du monde bi nekk jël ndaraan bu mel ni Reug Reug est-ce que tamit du xaw a nekk danger tuuti ci Boy Niang par rapport ak ci diggante waaw mais Thierno ñun bu ñuy jël combat boobu Reug Reug newul woon champion da koo dab ñu ñaanal ko nag ñaanal ko parce que jour bi bu ñuy compétir képp kuy mbër ci Sénégal yaa ngi koy ñaanal ko mu nekk champion mais loolu leneen la dama ne ñoom ñaar su fekkee ne nekk nañu ci état nit ñi dinañ seetaan lamb loo xam ne mooy meilleur combat de la te it
Boy Niang moo la gën a xam ni amul lu yomb su ko neexoon du bëreeg du bëreeg Reug Reug te day am combat mais xam ni jëf yu metti yi moo gën nga koy mujje parce que da ngay gën di mag kon defal li nga war a def vider sa alentour mu jeex Modou Lo la même chose la Modou Lo dafa alentour am yëpp da ko vider bu ko neex lay bëri bu ko neexul du bëri moo tax combat boobu ñu ngi ñaanal promoteur partenaire yi gën koo jàppale yeneen ñi nga xam ne ay sponsor lañu te bëgg liggéey ak moom ñu teel a ñëw balaa muy gën a jege parce que suñu liggéey bu mu gën a jege day gën a difficile rek malgré moom am na ñoo xam ne ay support yu wóor lañu waaye tamit képp ku yor sa produit war ngaa mën a jege Gaston Production ngir programme bu alléchant bi nga xam ne moom la yor te nee nañ la ama neex ak ñaabu ndaw ñooy ñëpp di biir waaw ak yeneen sax combat ak classe bi aussi yooyu war naa tax képp koo xam ni sponsor nga maa ngi wax sax ñoom kañ nañu gaaw dem parce que ñooñu ñoom dañ fa war a dem parce que seen enjeu yi ma gis ñu di ko jaay bokk na ci ñu war a toog ci plateforme boo xam ne bu baax la wane ci seen produit yu yooyu yëpp waaw te it nee ko kër googu am na yeneen kër yi ñu fi defaraat dama bëgg ñu éliminer publicité boobu ci kër googu dugalaat kër